keroog ca fajar ba jant ba fenkee Mbaat Seck ma nga woon ca tali ba tàllal ay yoxoom di yalwaan man ko fekkoon mu doxa dox ba tànk ya woos karton ba mu daan fanaan ca mbedd ma nga ca loxo ba mu téye ma ngay tàllal loxo ba di yalwaan ña doon romb ca yoon ba dimbale leen ma ñaari fan yi lekkuma sarax leen waaye yàlla ci li mu jëndee mburu dimbale leen ma sarax leen waaye yàlla ci li mu jëndee mburu Mbaat Seck ma nga wuy di taxaw ca tali ba sonnoon fa lool tàllal loxo ba waaye nag ña doon romb kenn faalewu ko dañ ko doon romb ndijoor ak càmmuñ lijjantiwuñu sax ko woon nes tuut am ndaw su jigéen su romb loxo yaa nga fees dell ak ay mbuus mu jëndoon ay yére bay dellu ba ndaw sa séenee Mbaat Seck ci saasi rekk mu daldi fatt ay bakkanam waaw kii moo xasaw lii moom xet kese la waaye nag ndaw sa gisagul dara ndax ba mu jegee Mbaat Seck ba romb ko rekk moom it mu ne ñàpp ca yére ba daldi xëcc sarax ma waaye yàlla mi ngi yalwaan lu mu jëndee mburu sarax ma waaye yow bàyyil sama yére laa wax taranduma fee sagaru nit bi nga doon sama yére bi mën laa jënd yow ak sa fukki moroom Mbaat Seck bi mu déggee kàddu yooyu mu daldi randu di ko xool waaye nag xiif bu mu doon yëg daf ko ëppoon doole ba yoon bii moom mënu ko bàyyi mu daldi sedd soxna si dama lay ñaan dimbale ma ci lu ma lekk soo bëggee sax mën naa laa liggéeyal raxasal la sa oto lépp loo bëgg rekk mën naa ko waaye dimbale ma dama xiif yow sori ma fële laa wax mu naan liggéey yaa ngi xasaw xeeñ xunn ak sa kanam gu didim gi waa ana gardien bi laa wax mu sànnil ma kii ca àll ba mooy lëjal fii ci jamono ji nga xamante ne ndaw si mi ngi koy wax loolu nag ñawoon ca mbedd ma daldi taxaw tàmbale di seetaan waaye nag ba mu seetloo ne ay nit ña ngi ko wër mu daldi soppi ay pexeem tàmbaleeti nii rek ngeen di def di wër ci biir nit ñi naan da ngeen di yelwaan te ay sàcc yu rëy ngeen lu tax sax mënuñu laa jël yow xale bu ndaw bi nga nekk ci àll bi ñu sànni la ca orphelin ba waaye déedéet xam naa foofa mënoo fa nekk ndax boo fa demee dañ lay teg ci yoon te yéen xamuleen yoon Mbaat nag gaa xiif na sonn na waaye boole xiif ak ñàkk fayda moom mënta nekk mu daldi tontu ndaw si lan moo tax nga may xas te xamaloo ma dara xamuloo lu tax may yelwaan xamuloo sama jaar-jaar lii la ko tontu ci kàddu gu yërëmtalu waaye nag ndaw sa gën a seetlooti ne nit ñi leen wër ña ngay gën a bari boolewu ci ay waxam dafa jékki-jékki rek daldi buux xale bi mu daanu lan moo tax nga may tontu gardien waa xanaa fii amul gardien kii daf may sàcc waxantuma laa mu naan damay tëkku waxul dëgg sàccuma ko lu ma lekk rek laa koy ñaan sàccuma ko waxul dëgg lii la ko Mbaat Seck daldi tontu ma ngay jóg di faxasu di for carton ya ak i bagaasam ba nit ña fa nekkoon gisee ne mbir mi ngi tàmbalee di ëpp ay loxo ñoom itamit ñu jël seeni jollosu tàmbalee di filmer ndaw si itamit gën a ñàkkati fayda ñépp ndax ba mu gisee ne ni muy toroxalee gone gii ña fa nekkoon ñu ci ëpp ànduñu ci mu daldi andeeti yeneeni feem xool leen ko mën a xujj di ma xool ak bëtu saytaane mi naan damay jéem a jaxaseek àddina boo leen demee yéen gone yi ay wuy yu ñoo leen yebal ñuy dugg ci biir nit ñi kenn du leen ko foogee te ay sàcc yu rëy lañ waxul dëgg fii benn saay-saay moo fi am muy yow yor lu ne gàññi te doo ci dimbale néew di doole yi Mbaat ginnaaw bi mu tontoo kàddu yooyu xol ba fees lool muy jooy waaye nag bi nga xamante ne nekk nañ ci loolu benn gardien bu nekkoon ca wet ba ma ngay waaxu ak doole di ñëw lan moo tax ngeen may toroxal man tànnaluma sama bopp juddu nekk ku ñàkk Mbaat kàddu yii la yëkkati waaye ba mu ne gees yam ca gardien ba muy riir wutali ko mu xam ne bu ko fa fekkee dafay gën a metti ci moom mu daldi fopp ay dàllam ne waqit daldi daw bàyyi leen fa ginnaaw loolu fu nekk dugg na fa lu nekk itamit def na ko ma ngay wër ba jant bi tàmbalee di so mu daldi tàmbalee di seet fan la mën a lal kartongam ba fanaan fa ca mbedd ma mu fekkoon itamit jaww ji sedd
lool teg ca ma nga xiifoon yorutoon lu mu lekk. waaye ci jamono ji nga xamante ne nekk na di dox mu daal di seen ay gone yu koy tàllal loxo di ko woo Mbaat Seck ma nga ne mbaat taxawal gone yooyu doon ko woo ñoom itamit dañoo nekk ay nitu mbedd ni moom. waaye moom it dafa nekk gone gu yeewu ndax ba mu xoolee ba xool xam ne su ko moroomam ya fekkee fa mu ne la mu jotoon a fortaatu kas néew la ñuy jël foqati ko ci moom mu daldi fobati ay dàllam ne yolos ca mbedd ma ngay daw nag la mu mën. duma leen wuyu li ma yor rekk ngeen bëgg a bokk ak man duma leen wuyu kàddu yii la doon yëkkati gën a ngëb nag la mu yoroon a kas néew ca loxo ba ci weccet bi nga xamante ne daw na ba xaw a sori mu jékki-jékki ak xet gu neex daal di koy dugg mu nekkoon xetuk lekk xiif gawoon ca moom nag gën a yokkooti kay mu daal di tàmbalee di dox di topp xet ga di ko topp ba yem ci benn restaurant bu doon wuyoo ci turu restaurant Salaamatan. waaye moom boolewu ci ay waxam ndax bam ne gees dafa yem ca mbalit ma mu ne moo waay lu baax lépp fii lay mujje man kay li may ñaan rek mooy bu ma kenn teg bët. mu daal di tàmbalee ubbi mbalit ma di jeex bët ya sax mënutoon a gis bu baax ndax mbedd ma mu daan fanaan ci taw bi ak coowal woto yi du mën sax nelaw lu doy. ba muy jeex di jeex mu yem ci aw mburu moomu dañ ko laxas ba mu dëgër moo way ñi ñoo mën a yàq way lu bakkani lii ñu sànni ko fi ñaata nit ñoo nekk ci dëkk bi amuñu sax lu ñu lekk ñi daal ñoo mën a yàq rek. mu daal di yëkkati mburu ma saañ ko ca poos ba waaye bi mu déggee coowal bool ya ak palaat ya di réli ca waañ ba ca restaurant ba mu tàmbalee di gën a jege si ma ngay seen nit ña ngay liggéey ci seen biir soloon ay yére yu weex ña nga doon liggéey ci gaawaay ak njàmbaarte gu ko jaaxaloon sax. ba mu nekkee ci loolu nag mu daldi seen benn ndaw su jigéen ma nga soloon ay yére yu xonq te am daraja waaye nag bi ko Mbaat gisee rek da ko xàmmee fa saasa mu jékki ne madame Touré jabaru Alassane Touré milliardaire bi ci dëkk bi. ci loolu nag mi ngi ko xàmmee ci nataal yi mu doon gis ca magasin yi ci dëkk ba ak këyitu xabaar ya mu doon for ca mbedd ma te léeg-léeg nataalu ndaw sa daan ca nekk. ma ngi ko seen madame Touré ma ngay dox ci kóolute mu nuru lool ku miin màkkaan ba mu nekkoon di waaxu di wëy. waa ndaw su jigéen su am alal bii lu muy def ci waañ wi ci liggéeykat yi ak tàngoor beeg xet gu naqari gi. xalaat yi la Mbaat Seck doon laaj ca bopp ba mi ngi koy xool kumpaam di gën a xiif. nit ñëwoon ca toggukaay ba xel matiwuñu woon sax ndaw si ndax takkarnaase bi liggéey ba mu daldi koy yëndu ndaw si daldi jékki-jékki rek ñëw ba ci benn palaat boo xamante ne dañu ko defar orne ko ba mu rafet mu daldi koy tiimu mu daldi rocci as mbutéel ca saak ba mu yoroon mu woon as butéel su tuuti la woon sa biir nag ñuul kukku ba ko Mbaat seeni ak butéel ba mu daldi njort ne ndaw si li muy def du jàmm. ay waay na am ku ko gis waay ay waay xool leen ko narul jàmm ay ma ngi ko cay sotti ay waay ma ngay nëbbatu ay waay xool leen ko nit deena Mbaat Seck ma ngay jabatu rek tëfi xol ba di gën a gaaw. madame Touré la woon ca butéel ba sotti na ko ca palaat ba mu tooy xepp tiitul raful ragalul àndoon ak fit wu rëy. kii moo yées kii moo bon waa kii kan lay posone kan la bëgg mu dee. ci jamono ji nga xamante ne ca la Mbaat doon xalaat kàddu yi ci la serveur bi daal di jékki-jékki daal di yegsi. bi mu yegsee madame xool serveur bi xool ko ñu xoolante ci ay gët mu ne wëlañ romb ko di dem. Mbaat fa mu taxawoon mi ngi jaaxle lool dama war a def dara de lii waruma koo seetaan. ba mu waxee kàddu yooyu mu jóge fa mu woon ca palanteer ba mu daldi jékki-jékki rek ne waqet di daw wutali buntu restaurant ba. xam naa sama bopp ndax su ma waxee duñ ma gëm ndax sama melokaan bu doyadi te su ma jékkee-jékki yuuxu dof lañ may jàppee waaye nag loolu duma teree def lu baax benn yoon. ba muy xalaat loolu ci xelam muy daw di daw ba sa buntu ba ma nga fa fekk ngandam gardien mu taxaw fas kanam ga. ba ko Mbaat Seck ne jàkk rek tàmbale di wàññi jéego ya mu tàmbale nag di sikki sàkk
ak ci boppam ngir yére yu xeebu yi mu sol ak makkaan bu taaru bi teg ci bakkane ñaar yooyu dey mënuñoo bokkanoo di naan ci mbalka waaye nag lépp mu takk aw fitam rek ba mu ñëwee mu nuyu gardien ba góor gu baax baal ma waaye dama war a dugg fii lii may wax nag lu am fulla la te jàmpu daa am ku nara dee fii léegi Mbaat Seck ma ngay saraxu teg ci ñàkk yaakaar moom daal yégul ba ponkalam gardien ba ni ku nikk daal di koy téye gaa dëgg la Mbaat ma ngay def la mu mën waaye nag doole yemul ma ngay xul nag la mu mën di ko ñaan ngir mu bàyyi ko mu dugg ci biir dimbale ma bàyyi ma laa wax bàyyi ma dugg fii lu ko mooy nit dina fi dee léegi ndaw su jigéen su yees si ma gis ci waañ wi dafa tooke ñam bi nit dina fi dee bàyyi ma dugg bàyyi ma Mbaat Seck fa mu nekkoon di ko ñàkkante ak gardien bi la jékki-jékki rek seen serveur ba mu yor palaat ba ñu def poson ba man ko téye di waaxu jubali benn taabal bi nga xamante ne Mbaat seen na ko rek mu daal di yuuxu déet taxawal téye leen ko bu mu dem téye leen ko ñam bi daa am tooke bu koy lekk di dee téye leen ko fii nag gaa dëgg la Mbaat ma nga yuuxu lépp lu mu mën waaye nag ñane woon ca biir mënuñu ko woon a dégg ndax buntu weer ya doxoon ci seen diggante ña doon liggéey ci restaurant ba ñu séenee seen gardien bi nekk ci ay jafe-jafe ñu daldi tàmbale génn ngir xool lan moo waral coow li fii nag Mbaat dafa tàmbalee di waxe xool ca dëgg-dëgg lan moo tax su ma waxee kenn duma gëm xanaa li ma tumuranke ak yére yu xeebu yi ma sol moo tax sama wax amul njariñ ci seen biir waaye nag fii lu doy waar mi ngi bëgg a xew ndax ba ñu nekkee foofu noonu di xëccoo moo gardien ba ci la am ku dem ci madame Touré yégal ko ne sa pexe yii nag am na ku ko yëg te boo moytuwul sa borom kër dina ci jot ci saasi mu def ay pexeem ba palaat boobu noonu serveur ba yoroon teguwul ci taabulu borom këram bi nga xamante ne moom la bëggoon a posoñe mu faatu yàllaawu gaaw mu daal di jóg wutali buntu restaurant ba bi nga xamante ne ñëw na ba ci mbiti ba Mbaat Seck gis ko rek mel ni ku tàggaliko ak sagom tàmbale di ko joxoñ di wax kii moo ci def poson jigéen bu bon bii la nit ku bon ki nga doon waaye doo ci génnee noonu ndax duma la bàyyi yow diril kii nga sànnin ma ko fee ci àll ba laa wax ak xeeñaayam bi su ma xamoon ne restaurant bi genre nit yi ñoo fi fréquenté du ma fi ñëwaa dama ne ngeen jël ko sànni ko ci àll ba ak waxi dofam yi muy wax nii alors bi nga xamante ne madame Touré wax na kàddu yooyu gardien bi daal di koy diri ba mu sori mu sànni ko ca mbedd ma daf ko tëkku nag ne ko bés boo fa ñëwaatee dinaa la def lu mitti Mbaat ma nga toog fa mu toog di jooy léegi nag lan laay def naka lay walloo nit su fekkee nanguwuñ ma bàyyi ma dugg moom daal amatul ay pexe ma nga toog fa mu toog rek di xul nes tuut mu daal di seen fa mu toog madame Touré di dugg ci benn ndaamaar bu bakkane ba muy génn nag mi ngi ànd ak mbégte dugg ca woto wa mu daal di dugg ca woto wa daal di dem ba ko Mbaat seenee ni ñokkit jug taxaw ma ñàkk sama ndey duma la bàyyi waa day yomb torop waay dinaa teg pexe yu ma mën ngir dëgg gi leer fii nag gaa Mbaat dogu na ci boppam waaye nag xamagul ba xam waa ji lekk na ci ñam bi wala lekkagul ci ñam bi ngir lu mu gën a yéex rek waa ji di gën a jege ci musiba ba mu daal di jóge fa mu nekkoon ñëw ba gën a jege daal di làqatu di xool ñuy dugg ca bunt ba mu jékki-jékki seen gardien ba ko doon sonal ma nga yor jollosoom tàmbalee di xool waaye nag nit woon ca restaurant ba kenn yëgutoon musiba bii di waaj a xew ña ngay lekk ak a naan ci xel mu dal nekkoon ci mbégte Mbaat fa mu nekk di xool mu daldi seen benn mbooloo ñi nga soloon nag ay yére yu am daraja ña ngay jege buntu restaurant ba gardien ba di gën a sori di leen gën a bàyyi xel yoon bii moom su ma ko ñàkkee rek mooy jeex na yàlla sama borom yàlla maa ngi lay ñaan dimbale ma wallu ko ba mu noppee ci ay ñaanam mu daldi defar ay yéreem gën a muur kanam ga waaye nag ba nga xamante ne seen na gardien ba muy ubbi benn Mercedes bu ñuul rek mu daldi daw ne yolos ca biir restaurant ba mu duggee taxaw na amul fu mu jëm amul fu mu jaar mën nañ koo xàmme
mu ne gees yem ci benn gàncax bañ fa tegoon ngir rafetal màkkaan ba mu daldi làqatu ca wet ba. waa moom sax anamu faaw ma gis ko balaa musiba bi di am. ay waay anamu ana Alassane Touré fu mu toogee. ay yàlla dimbale ma wallu waa ji bala muy dee. mbaat ma ngay jëbbatu baat yooyu ndànk ci suuf lépp nag mi xool fan la waa ji toogee. nit ya ñoom ña nga toog fa ñu toog rek làmbaayoo ay yére yu waloore màkkaan ba nag foo xool rek ma ngay melxet ndax yanj ndaw si ak yére yu ràpp ya mu sol mu daldi jékki-jékki kersawu ci boppam ndax ni mu nuroo ku xeebu ca mbooloo ma. waaye nag ba nga xamante ne ma ngay seet mu jékki-jékki daldi gis Alassane Touré ndeke ma nga toog ca diggu làng ga ma nga sol benn costume bu bëla tiimu benn palaat di ko xool. mbaat ne jàkk yem ci Alassane Touré bi mu xoolee gis palaat ba ñu tooke ndeke delloosiwaat nañ ko ca wëtam. bi mu nekkee ci loolu Alassane Touré jékki-jékki daldi capp ca la mu tiimu yëkkati wutali ca gémmiñ ga. mbaat ni bërët jóg fa mu nekkoon daldi daw ma ngay mbëkk toogukaay ya bitéeli ya daldi jaxasoo daanu ci suuf daldi toj ñépp daldi tiit. kii kan la fu mu daw jëm lu muy def bul lekk ñam bi sa jabar def cee def tooke. kàddu yii la Mbaat Seck wax ca kaw restaurant ba ñépp wëlbatiku ne ko jàkk di ko xool ak melokaanam. waaye booba ndeke yoo fekk na jëf wees ndeke yoo waa jii di Alassane Touré jàllale woon na ay tibb yu jiitu. bi ko Alassane déggee ak la mu wax mu daldi jóg tàmbalee di ko laaj yow yaay kan ak lan moo xew fi ayja Alassane mi ngi tàmbalee di yëg jeexital yu tukkee ci posoñ bi ñu def ci lekk gi. kanam ga ma ngay tàmbalee di soppiku muy ñaq bay siit ci saas yi yaram yi teg ci di raf-rafi mënatula téye boppam mu daldi daanu ci kaw taabal ba butéel yaak kaas yi lépp ni des ci suuf. dimbale leen ko nekkul ci jàmm. kàddu yii la benn ndaw su jigéen su nekkoon sa restaurant ba nekkoon ab client itamit daldi wax ba mu gisee Alassane mu nekk ci jamono yu méttee métti. Alassane ma ngay xeex ak boppam fa mu nekkoon ma ngay def lépp lu mu mën ngir jóg taxaw waaye tànk yi jékki-jékki di gën a lappax gët ya lëndëm xamul fu mu nekk kenn jéemul ci moom dara ñépp taxaw di ko xool ñii di yuuxu ñii tiit ba xamuñu li xew. waaye nag mbaat gaa bëggoon naa dem ngir wàllu ko waaye nag ci melokaan bi nga xamante ne moom la mel ak makkaan bi mu nekk ba tey fitam mayu ko muy dox ci seen biir naan dafay wàllu waa ji te amul ku taxaw ngir dimbale ko. bi mu xoolee xool kenn dimbalewu ko mu daldi jékki-jékki waaxu wutale Alassane tàmbali di ko wàllu. dimbale leen ko bu leen ko seetaan mu dee ñëw leen jàppale ma si. nit ña mel ni ñu tàggaliko ak seeni xel ñee ña ngay moytu di randu ñee ña ngay yuuxu boole ca gone ya di walwali di jooy bu mu la ko tënkalee restaurant ba mel ni sabar bu tas. waaye mbaat bi mu leen seetloo xam ne ñii dañoo jaaxle mu ne naa leen wax li xew. jabaram madame Touré moo ko posoñe moo def posoñ ci ñam bi mu lekk ko moo koy sonal nii xam naa gëmu leen ma waaye maa ko gisa sama bopp fenuma maa ko gisa sama bopp. Alassane ma ngay wequ yu méttee métti fa mu tëdd ci suuf lor wi métti lool ci moom. Mbaat Seck itamit ma ngi koy dalal bul dee muñal boobu ba tey def naa lu mu mënoon ñëw naa fi ay yoon ñu dàq ma bàyyiwuñ ma mu dugg kon lii lépp du am muñal. bi ñu nekkee ci mbir moomu noonu mu am benn serveur bu jékki-jékki yenn kopp ndoxam di daw di ñëw ndox ma sax ma ngay tuuru ci suuf ngir na mu doon dawee ngir ñëw wallu ko. waaye ba mu ñëwee ba jegis rek mbaat daal di koy téye ne ko déet bul ko jox ndox mën na koo fàtt warta naan bul ko jox ndox. ci saa si boolewu ci ay waxam dafa fël kopp ndox ba mu ne tas ci suuf daal di toj. warta naan ndox waaye dimbale ma ma tëddale ko wet su ma ko tëddalee wet dina mën a noyyi bu baax a baax. ba nga xamante ne nekk nañ ca loolu ñu daal di woo ki nga xamante ne moomoon restaurant ba. bi nga xamante ne seen ndaw sa ak yéru yu tilim ya mu sol ci biir restaurant am rek xol ba tàmbali di daggatoo. jàpp leen reykatu nit bii ngeen téye ko ba police ñëw. kaddu yii la borom restaurant
restaurant ba wax jëmale ko ci Mbaat Seck ci saa si rek gardien yi ñëw fekk ko fa mu nekkoon di dimbale Alassane ñu yëkkati ko daal di koy téye ba ñu ko yëkkatee Alassane ma nga ca suuf di wéy di wequ amatul ku ko wàllu waaye nag li gën a doy waar ci mbir mi mooy ñëpp ña ngay taxaw di seetaan kenn jéemutoon lenn Mbaat moom itamit mu wéyal ba tey di leen leeral ni mbir yi demee ngir yàlla déglu leen ma ak xel man defuma dara madame Touré moo ko posone jabaram moo ko posone Mbaat mi ngi wax waaye mu mel ni ñii mu jàkkaarlool nanguwuñu ko déglu wala dañoo tëx mu mel ni dafa am benn kàttan gu jéggi dayu gu ko dugg mu daldi jékki-jékki rëccee ca gardien ya ko jàppoon bi mu rëccee rek daldi daw dellu si waat ci Alassane fekk ko fa mu tëdd di wequ mu dellu si waat ci moom tàmbale di ko wallu di def lépp lu mu mënoon gaa dëgg la Mbaat amutoon xam-xamu kër docteur waaye nag yàgg na di fanaan ci mbedd mi yàgg na itamit di gis xew-xew yu ni mel ci saa si mu tàmbale di yolomal cravate ba mu takkoon yemu ca mu ubbi chemise ba client ya fa nekkoon ñoom woowuñu police woowuñu ambulance lañu def rek mooy yëkkati seeni téléphone tàmbale di film borom restaurant ba moom it boolewu ci ay waxam fekk ko fa mu nekk naan dafay dimbale Alassane mu jàpp ca loxoom xëcc ko ngir yëkkati ko waaye Mbaat mel ni aw rab ci kawam yuuxu ko bàyyi ma su ngeen ma mënta jàppale ma wallu kii bu ma fi kenn jege laa wax mi ngi fii toog di waaja dee amul lenn lu ngeen mën lu dul yëkkati seeni téléphone naan da ngeen di film bu ma fi kenn laalaat laa wax wala dinaa matt sa loxo bi ba mu nàcc bi ñu déggee kàddu yooyu ñu tàmbalee di ko moytu ndax kii ab dof lañ ko jàppee waaye nag Alassane fa mu tëdd ay mbiram mi ngi gën a jéggi dayoo Mbaat daal di seetlu ne ci jamono ji moom noyyi sax defatu ko li ko waraloon mooy na mu tëdde woon moo baaxul mu daal di jëfandikoo ak kàttanam di ko wëlbati monsieur Touré muñal rek muñal tuuti rek muñal duma bàyyi benn yoon sa jabar di am ndam ndax moom ku bon la bi ñu nekkee ci loolu gardien ba moom itamit tàmbalee ne daf koy jàppati waaye fii moom dafa am benn client boo xamante ne moo dox ci seen diggante bul ko laal laa wax bàyyi leen ko mu wallu ko xam na bu baax a baax li muy def Mbaat daal di siggi fa mu sëggoon jàkkaarloo ak mbooloo ma ne leen bés bu deewee fii te yéen ñii yéen a ma tere ma wallu ko di ngeen wuyu ji ci kanamu yoon li fi xew yépp gis naa ko te dinaa ko wax ca police ba Mbaat Seck ba mu waxee kàddu yooyu mu daal di wëyal di dimbale Alassane fa mu tëddoon ña fa nekkoon nag ñoom daal ña ngay filmer xalaatuñu sax woo ambulance wala police Mbaat daal di siggi tàmbale di waxati ak ñoom ngir yàlla woo leen ambulance dañ koo posoñe dafa soxla ndimbalu docteur ci jamono ji te lu jàmp la man awma téléphone su ma amoon téléphone maa koy wool sama bopp woo leen ambulance ngir yàlla bala muy dee fii waaye fii nag Mbaat dafa jëfandikoo xelam daal di ànd ak dal ndax dafa xool nit ña fa nekkoon jéemuñu dara woowuñu police woowuñu ambulance mu mel ni mbir mi am seen loxo setu ci wala boog mu mel ni ñoom ñii bëgguñu waa ji mucc ci jafe-jafe yi mu nekk mu daal di jékki-jékki am benn xalaat bu gane ci xel ma te mooy moom ci boppam na yëkkati waa ji yóbbul ko boppam ca l'hôpital ba bi mu nekkee ci loolu Alassane Touré daal di jékki-jékki daal di yeewu mu xool gis ndaw su jigéen bu sol yére yu doyadi tiimu ko yow la kan ayya yow la kan loo may laale yow la kan Mbaat daal di ko yëkkati jël loxo waa ji wéer ko ci ay waggam monsieur Touré xam naa xamoo ma man sama tur mooy Mbaat Seck man rek maay ki lay dimbale fii ñu nekk ndax mën ngaa taxaw dañoo war a dem ci l'hôpital ba di nga mën a dox kàddu yii la ko Mbaat wax di direeku ànd ak moom wutali buntu restaurant ba ñu jukki ba yegsi ci buntu restaurant ba beneen gardien daal di leen di dogaaleeti Mbaat daal di siggi daal di wax ak moom soo dee boroom xol te am tuuti yërmande rek
bàyyi ñu jàll. bi ñu nekkee ci loolu mu am beneen ndaw su jigéen su leen fekkaat foofu noonu ñu taxaw mu wax gardien bi ne ko bàyyi leen léegi laa wax te nga jóge ci bunt bi bàyyi leen ñu jàll. bi nga xamante ne génn nañ ca restaurant ba mu fekkoon jaww ji seddu lool waaye nag fii ndaw si fit wu rëy wi mu am ba ne dafay yóbbul waa ji boppam ca l'hôpital ba ndeke xam na ko ndaxte l'hôpital ba soriwu fa woon ma nga woon ca bopp koñ ba. ña ngay dox ñoom ñaar ca guddi ga di soox muñal rek monsieur Touré l'hôpital bi soriwul suñu yeggee ci hôpital bi ñoom dinañ ma gëm su ma leen waxee li la sa jabar def. Mbaat Seck ma ngay wax ak moom di dalal xelam ndax bëggutoon mu nelawu ci ay loxoom. ca waxtu woowu nag gaa dëgg la nit ña taxut woon ñu bari ca mbedd ma waaye ñetti nit ya mu doon taseel ña ngi ko doon xoolinu ku jaaxle. nitu mbedd kii ak yéreem yu tirim yu salte yi mu sol di wallu waa ji ak colinam bu rafet bu am daraja bii mu sol waaye ñii lan lañuy def ci mbedd mi nii ñoom ñaar. kàddu yi lañu doon romb doon yëkkati bañ leen séenee mu am ca ñoom ñu ko bëggoon a dimbale ci waa ji mu doon diri di ko yóbbu waaye nag Mbaat Seck daf leen gàntal ca saasi wax ne bu ko kenn jege ndax mujjutoon am ci kóolute kenn mu mujj xam xel ne dugal na boppam ndax waaju bari alal ji ak daraja ji mu am ci dëkk bi bés bu faatoo ci ay loxoom li muy tekki rek mooy dundam yàqu na ba faw ngir mu mën a sàmm dundam nag na def lépp lu mu mën ba waa ji mucc ndax waa ji mucc na rek mooy moom mucc na. bi ñu nekkee ci loolu di dem ba gën a jege l'hôpital ba rek Mbaat Seck daal di jékki-jékki dégg woto police ba muy yuuxu di ko gën a jege mu daal di xam xel ne buñ ko tegee loxo te yeggul ca l'hôpital ba ay waxam kenn du ko gëm ndax coow la dafay mujjee ci nitu mbedd bu wax ak borom alal bu wax te su boobaa kenn du déglu ay waxam banaan sax da koy gëm te ba moytuwul sax ca kaso ba lay dee. mu daal di tàmbalee di gën a gaawal ak doxalinam ca kéemtalaayu na ko Alassane Touré mënee. monsieur Touré muñal rek gaawal tuuti muñ rek daanaka rek yegg nañ léegi fii nag gaa Alassane Touré sonn na waaye nag am na lu mu bëggoon a wax Mbaat ndax waa ji di ko wallu te xamewu ko ca Aadama ak Awa mu nekkoon mbir moo xamante ni mu ko jaaxal la. déet monsieur Touré bul wax sakkanal sa kàttan dangay sakkanal sa kàttan léegi ñu yegg si rek boo waxee rek dangay gën a néew kàttan. bi ñu nekkee ci loolu Mbaat Seck daal di siggi jékki-jékki rek daal di séen ab mbooloo ñangam naan ba màndi taxaw ci diggu mbedd mi di yuuxu di wax waxi dof mu xam xel ni bés bu tasee ak mbooloo mais day gën a metti ci moom mu daal di wëlbatiku ngir jël beneen yoon. monsieur Touré nañu soppi yoon bi ñu nekk nañu jël beneen yoon fii xam naa fi bu baax a baax xam naa beneen yoon bu gën a gaaw nañu jël beneen yoon xaw naa lëndëm tuuti te ruqi nag waaye moo tane te moo gën a gaaw muñal tuuti rek. mbedd ma nga taawoon ak ndoxu taw teg ca xetu mbalit mu tooy ma lëmbe ko ña nga nekk ca ndox ma di soox di moytu di dox ba ñu nekkee ci loolu ju jékki-jékki rek yem ca ponkalam maamu xaj tiimu leen di xëw-xëwi ma nga taxaw ca diggu mbedd ma di leen xool di yuuxu xaj ba jékki-jékki rek daw daldi leen di wutali fa ñu nekk waaye nag ndéem Mbaat Seck moom yàgg na di fanaan ca mbedd ma xeetu jafe-jafe yu mel ni miin na ko xam na itamit naka la koy saafara boolewu ci waxam dafa yëkkati loxoom rek def ay pexeem tiital xaj ba jógal fii laa wax jógal ci yoon bi awma jot bu may yàqate jógal ci yoon bi laa wax. gannaaw ba mu defee ay pexeem ba xaj ba dem mu foog ne nag jafe-jafe yi jeex na ndëkkati yoo gisagul dara ndax ba mu doxee dox ba yegg fa mbedd ma jeexee rek daa fekk ñu baare mbedd ma ndax dafa am ay xeetu liggéey ya ñu fa doon def ba mu wëlbatikoo ne dafay bàyyi mbedd mooma jël beneen mbedd ci la jékki-jékki daal di seen woto police ba ma ngay melxat di yuuxu xeetu yuuxu win wu foor melxat ya muy melxat ma ngay jeexantal ca miiru mbedd ma. Mbaat Seck ba mu séenee woto wa mu daal di jaxasoo xamul fu mu jëm waaye nag mu jékki-jékki rek daal di yem ci benn boutique mu ne saraax ci biir
dimbale leen ñu rek ñu làqatu ba police dem. kàddu yii la Mbaat Seck wax ka doon jaay ca bitig ba. waaye nag waaja moom ba mu déggee turu police rek la noppi ca wax ja. génn leen ca biti laa wax police yi lan. waaju baax dimbale ñu rek xoolal woto police bi génn na fii rek mooy dem nañ suñu yoon duñ la xatal benn yoon. mu waay kii day dof lu wala ma ne taluma police laa wax génnal sama bitig. yow man xaaral sax laa wax man sama jëmi bopp ma woo police mu ñëw jël si la. ci jamono ja waa ji di yëkkati téléphone am naan day woo police Mbaat Seck daal di ànd ak Alassane génn ci boutique ba. dafa génn rek yem ca woto police ba. boolewu ci ay waxam mu daal di jonkan ca ruq ba. ma nga nëbbatu fa mu nëbbatu di xool woto wa ma ngay romb ndànk. fii nag jaaykat ba woon ca bitig ba. seen na auto police ba seen na itamit ndaw si mu làqatu fa mu làqatu waaye nag ndaw si mi ngi koy xool ci xeetu xoolin gu raglu goo xamante ne ubbiwul sax gémmiñam moom daal toog na fa mu toog rek di jaayum njaayam bi nga xamante ne oto bi randu ba sori mu daal di jóg daal di jël Alassane ci yoon bii nag daf ko yëkkati rek jubali ca l'hôpital ba Alassane moom itamit sonn na lool dox ba mënatul ma ngay tëndiku ca ndaw sa di def lépp lu mu mënoon fii nag ma ngay bëgg a wax ak ndaw si sant ko bala muy faatu waaye Mbaat mayu ko sax fu mu waxee monsieur Touré déet jarul nga may sant su nekkoon keneen itamit ni ma def nii rekk laay def man ci mbedd mi laa dëkk damay sàkku ndimbal saa bu ma yeewoo kon nag man maa war a gën a jekk ci dimbale nit ñi bu ñu nekkee ci ay torof ma ngay wax ak moom ngir fàtteloo ko mettit bi waaye itamit yokk ak njàmbaarteem bi nga xamante ne yegg nañ ca biir l'hôpital ba nag amuñu sax kenn ku leen dalal mbaa ku leen gàttandu Mbaat Seck ba mu yegsee moom itamit mu tàmbale di sàkku wàllu kaay leen wallu ko dafa sonn ñëw leen dimbale ko am fajkat bu ñëw dimbale leen kii dafa sonn bala muy dee fa mu taxawu di yuuxu ak a woote wàllu foofa la ko benn gardien daal di seen riir waaxu wutali ko génnal ci biti laa wax sors immédiatement cet hôpital n'est pas fait pour vous sors immédiatement génnal ci biti hôpital bi nekkul hôpitalu yelwaankat ak nit ñu mel ni yow kàddu yii la ko gardien ba wax ba mu ko séenee ak waaja Alassane Touré fa mu taxaw sonn na mu daldi ni ndell daanu ci suuf Mbaat ma ngi koy jéem a yëkkati waaye mënu ci dara mu daldi siggi xool gardien ba xanaa gisu leen ne kii mi ngi waaj a faatu dafa jàmp dimbale leen ko dafa sonn tooke la lekk mi ngi ci biir bi di ko sonal Mbaat fa mu nekk di daw ndijoor ak càmmoñ di woote wàllu mu amoon benn ndaw su jigéen bu toogoon jàkkaarloo ak ordinateur ba siggiwul sax xool ko lim ko wax rek mooy jëlal foofu noonu benn ticket nga toog xaar ni say moroom fajkat yépp dañoo jàpp ci benn l'accident bu am ci autoroute bi ndaw si waxee loolu Mbaat Seck tontu ko kii dina dee su ngeen ko xaarloo fii tooke moo nekk ci biir bi ñu nekkee ci loolu mu jékki-jékki xool Alassane fu mu tëddoon waaye ndëkkate yoo deret tàmbale ne di tuuru ci moom ma ngay nàcc deret ma ngay nàcc dimbale leen ko ma ngay nàcc bi muy wax loolu mu am beneen fajkat bu doon romb ma nga gàddu woon ay kayitam ba mu leen séenee rek mu daldi daw ñëw wàllu si leen waaye bi mu ñëwee ba tiimu waa ji rek dafa randuwaat ubbi ay bëtam bi mu xoolee mu daldi koy xàmme mu yuuxu allahu akbar Alassane Touré ñëw leen monsieur Touré la ba nit ñi déggee turub Alassane Touré kenn ca ñoom toogatul moom la kay milliardaire bi la ñëw leen ndaw si ko doon wàllu daldi sigi jàkkaarloo ak Mbaat ndaw si mu àndal bu leen ko bàyyi mu dem xamuñu lan la ko def lii la fajkat ba wax jëmale ko ci Mbaat ci noonu ñëwoon ci sécurité ba daldi jàpp Mbaat Seck ma ngay jéem a wax ngir setal boppam waaye kenn dégluwu ko sax mu àggal waaye Alassane moom bañ ko xàmmee ña ngi koy gaawtu ca saasiya teg ko ca lal ba jëmale ko ca urgence ba xol bi tëf-tëfeetul woo leen docteur bu mag bi acca na gaaw waaye Mbaat itamit fa mu taxawu ma ngay yuuxu dañ koo posone gaaw leen xettali ko
su ngeen yéexee dina dee ci seeni loxo. bi ñu waxee loolu docteur bu mag bi itamit daal di yegsi. yóbbu leen ko salle d'urgence numéro 3 immédiatement léegi. mu daal di koy xool dafa mel ni dañ koo posone woo leen police ay ca na gaaw. bi docteur bi waxee loolu am kenn ci ñoom ku ko tontu. woo nañ police docteur mi ngi ci yoon bi waaye dafa mel ni ndaw seenee ci biti setul ci li ko dal. ci jamono jooju Mbaat Seck ma ngay ñaan lépp lu mu mën ngir waa ji mën a mucc ci tolof yi mu nekk ndax faatu na rek mooy dundam yàqu na ba faw ngir dootul amati kenn ku ko mën a setalati ci kanamu madame Touré ak kàttan gu bari ga mu am. bi ñu nekkee ci loolu police daal di yegsi waaxu wutali Mbaat fañ ko téye. bi mu yegsee rek gardien yi daal di wax ak police yelwaankat bi moo fi andi monsieur Touré soo demee def na ko dara ndax sonnoon na torop. police yi boolewuñ ci wax ju bari nikk lañ ko def ca loxo ba daal di koy takkal lam ya ñu yóbbu ko ci benn makkaan bu nekkoon ca l'hôpital ba ñu tàmbale di ko laaj. yow nga ne ma yaa ngi tudd Mbaat Seck léegi nañu tàmbalee ca ndorteel la lan nga doon def ci restaurant Salamatan yow nit yu mel ni yow duñu farataal di dem ci makkaan yooyu lan nga fa doon def ca dëgg-dëgg. Mbaat Seck bi mu déggee laajte boobu mu noyyiwaat bu baax a baax siggi jàkkaarloo ak l'enquêtekat ba di ko tontu. mi ngi koy wax jamono ji nga xamante ne nekk na ca mbalit ba di wër lu mu lekk ba ni mu séenee palanteer ba ak xet gu neex ga ko dugg ba mu gisee madame Touré muy tooke ñam ba lépp mu daal di koy nettali police ba itamit daal di koy tontu. yow yaa ngi wax madame Touré mais dafa mel ni xamoo ko madame Touré ni mu amee tur ni mu amee daraja ak liggéey yu am solo yi muy def yépp ci réew mi ñépp xamee ko jëkkëram ji nga ne moom moo ko posoñee ginnaaw bi mu ko posoñee amul kenn ku ko gis ku dul yow amul kenn ku ko doon jéem a wàllu ku dul yow ak ña nekkoon ca restaurant ba yépp ni mu bare yow jàmbaar nga de. nekk nañ fa ay waxtu yu yàgg ñu koy laaj muy tontu ci jamono ji nga xamante ne nekk nañ foofa di wax ak a waxaat madame Touré daal di yegsi ne jalañ ci seen biir mu tàmbale di wax. dañ ma wax ne sama jëkkër dañ koo posoñe ba mi ngi urgence lan la ko reykatu nit bii nii def. madame Touré ma nga mer ba munta taxaw sax benn barab ma ngay wëndeelu rekk. police bi itamit dégg na madame Touré ci l'enquête bi mu daal di koy laaj. madame Touré sa tur dëgg-dëgg di Aram bi ma jotee këyit yi firndeel ñëwoon ca restaurant ba sa tur ma nga fa woon lan moo waral ba jëye ji di am nekkoo fa taxawu sa borom kër jàppale ko nga bàyyi ko ak kii nii mu diri ko andi ko ci l'hôpital bi. man ak moom ñoo fa nekkoon dañoo waroon a reer ñu daal di may woo téléphone biñ ma woowee ma daal di génn ci restaurant ba maa ngi ko fa bàyyi waaye su ma xamoon ne xeetu nit yi dañuy dugg ci restaurant ba duma fa bàyyi sama jëkkër duma ko fa bàyyi mu koy rey. lii la tontu police ba daal di koy dalal yemul ci loolu mu jox ko ab toogukaay na ko toogal bokk ci waxtaan wi waaye nag lépp madame Touré ma ngay xool Mbaat Seck ci xeetu xoolin gu raglu waaye nag ba mu toogee rek tàmbalee di waxati. te moom mii sax dof bii nii gis naa ko ca buntu restaurant ba laata may dem gisoon naa ko fa muy jàppante ak gardien ba wóor na ma ne ba ma demee ci la def sama jëkkër ji la ma ko def tëj leen ko ba damm caabi ji ca kaso ba. mu daal di koy tontu waxul dëgg maa ko gis bi muy def poson bi ci lekk bi butéel bu ñuul kukk la yoroon butéel bu ñuul kukk moo ko sotti ci lekk bi. police kii waroo ko bàyyi mu wax waroo ko bàyyi muy saltel sama dër ndax waxul dëgg dafa bëggoon a rey sama jëkkër kàddu yii la madame Touré wax ndax bëggutoon xale bi daal di wax li mu gis waaye fii nag waxtaan wi du mën a yomb ndax borom daraja moo toog ñépp xam ko ci dëkk bi muy layoo ak koo xamante ne ci mbedd mi lay fanaan amul sax fu mu dëkk. bi leen police bi dégloo ñu wax ba noppi mu daal di jékki-jékki jël benn ndogal fii daal li ma fi gis mooy nit ku tekkiwul dara moo toog di yëkkati ay tuuma di ko teg ci kii nga xamante ne ñépp ko jox cër ci dëkk bi. garde ñëwal jëlal ma dof bi sànnil ma ko ci biir kaso bi boo fa fanaanee ñaari fan di nga wax dëgg bi. bi nga xamante ne yóbbu nañ ko madame Touré ba tey mi ngi wéy di setal boppam mu daal di ubbi téléphone am won police ba benn article
ci yelwaankat yi nga xamante ne dañ doon dugg ci bitig yi daan fa jël alalu jàmbur. ci jamono jooju nag Alassane Touré mi ngi nekkoon ca urgence ba fajkat yee ña ngi ko tiimu wër ko lépp lu ñu mën ña ngi ko doon def ngir rawale ak dundam waaye nag ci jamono jooju dafa nekkoon ci ay jafe-jafe ak xat-xat yu taratar. madame Touré ma nga ca l'hôpital ba mel ni kuy tayaatar ma ngay yuuxu ma ngay jëfru waaye dimbale leen sama borom kër bu leen ko bàyyi mu dee. mbaat takk der yi ñu ngi koy diri jëmale ko ca woto police ba fas yéene ko yóbbu nungu siin waaye ma nga ca biir woto ba di xalaat ci biir xelam lan moo tax nit ñi ragal dëgg gu ñaaw te ñeme fen wu rafet sama melokaan képp moo tax samay wax kenn amalu ko fayda waaye nag yàlla xam na dafay yàgg rekk wala mu metti waaye dëgg bi dina mos a feeñ. bi loolu weesoo ba guddi gi xaaj Alassane ma nga nekkoon ca lalu hôpital ba di nelaw. ci loolu mu am benn ndaw su jigéen mu ngi sol lu ñuul kukku daldi muur kanam ga mu ñëw ba tiimu ko fekk ko ca lal ba mu tëdd. ndaw soosu mu nekkoon madame Touré di jabaram. xawma woon ne fii la sak njàmbaarte tollu waaye tey nag mënoo mucc chéri boy. ginnaaw ba madame Touré waxee kàddu yooyu noodu mu daldi yëkkati butéel ba tijji ko jëmale ko ca gémmiñu waaja waaye ba mu demee bay sotti ca gémmiñ gi rek mu dégg ay tànk yuy riiri wutali ca saal ba ci saasi rek mu daldi nëbb butéel ba mu yoroon ne ñokkit jóg taxaw. docteur bu ubbi bunt bi jàkkaarloo ak moom seen ñaari bët yi tase ba mu gisee docteur ba rek mu tàmbalee di coowati. docteur dimbali leen ma mbaa sama jëkkër ji dina tane. docteur bi tontu ko madame dinañ def lépp lu ñu mën waaye nag fu mu ne nii mi ngi dal dafa soxla nag noppalu nelaw bu baax a baax ndax tooke bi daf ko sonal. docteur bi mi ngi koy tontu waaye xelam dalul ci ndaw si yére yi nga xamante ne sol na ko ak lan lay def ci makkaan bi. madame Touré daal di koy tontu lu ngeen ma laaj rek docteur lu ngeen ma laaj rek man noppi naa ngir joxe ko ndax awma kenn ku dul sama Alassane mi. madame maintenant nag dañoo war a toppatoo sa borom kër baal ma nga may ma tuuti dem ci bunt bi xaar ñu fa ñu def suñu liggéey. su ma defee samay analyse ba noppi su ma génnee dinaa la jox rapport bi wax la fan la yaramam toll. ci lépp nag docteur bi mi ngi woy ba tey di ko xool ci weewu bëy. madame Touré ay pexeem neenati na ma ngay génn ca l'hôpital ba ak xool bu jeex ma ngay xalaat naka lay def ba jekkali jëkkëram ji ca lal ba mu tëdd ba mën a donnu alal ju bari ji nga xamante ne yor na ko. ca jamono jooja itamit ba tey mbaat sekk ma nga ca kaso ba ma nga fa wéet di jooy. détective ba itamit taxaw jàkkaarloog moom di ko xool ci lu yàgg mu daal di koy laaj yow dof bi ndax xam nga ne Alassane Touré dee na mooy yow ci kasu bii ngay dee ndax dangaa jàpp ne yow yelwaankat bi sa wax la ñuy gëm bàyyi waxu madame Touré mi nga xamante ne dëkk bi yépp ko xam alalam darajaam ak avocat yu bari yi nga xamante ne mën na koo jël dal ci sa kaw. ndax xam nga dëgg-dëgg ci lan nga dugg ndax xam nga dëgg-dëgg ki nga ko séqal. mbaat bi mu déggee xeetu laaj yooyu mu daal di fomp ay rongañam daal di koy tontu. dëgg rek moo njëkk te dëgg rek mooy mujj. dëgg de lu mu néew kàttan bés dina jot yàlla kàttanal ko ba ñëpp di ko séen mu fës. waaye nag ay caaxaan lu mu bari doole bés dina jot yàlla not ko ba dootul tekkeeti dara. dëgg ja daldi feeñ. ginnaaw ba mu fanaani ca kaso ba di jooy yu metti ba bët set détective bi nga xamante ne moo doon wax ak moom daldi dellu siwaat ca kaso ba fekk ko fa ne ko mademoiselle Seck monsieur Alassane Touré yeewu na biig ci guddi mi ngi tane nag bu baax a baax donte ne war nañ ko bàyyiwaat ngir gën koo faj ba mu gën a wër. looy wax nii kon yeewu na nu mu def mbaa mi ngi ci jàmm. defal ndànk waaw yeewu na mi ngi ci jàmm waaye nag bu fekkee lu jëm ci say mbir moom waxagu ci lenn ba nga tëdd rek noppi. mbaat daal di koy tontu man kay comme que dund na rek baax na dina wax dëgg bi yépp te moom it dina ma setal man xam naa loolu. bul foog na jeex na de jeexagul teg ci nag fii ngay des ci kaso bi ba dëgg bi yépp daal di feeñ. kàddu yi la ko détective ba wax ginnaaw loolu mu tëjati ko ca kaso ba woon ko ginnaaw di waaxu di wëy. Alassane Touré ba mu yeewoo ba xel ma dellu siwaat mu tàmbalee di xalaat ndaw si ko doon dimbale mu wax docteur ya fa nekkoon ne leen am na benn xale bu jigéen moo ma doon jàppale fan la nekk fu mu ne. docteur ya daal di xoolante ci seen biir ne ko amul benn xale bu jigéen bu fi ñëw di la seet monsieur Touré.
kenn ki fi doon ñëw mooy sa jabar madame Touré moom kese moo fi nekkoon di la seet waaye amutool keneen. déet waxuma sama jabar mooy xale boobu moo ma doon jàppale mi ngi doon yuuxu dafa mel ni daal am na lu mu xamoon am na lu mu xamoon. Alassane wëyal ay laajteem waaye nag docteur yi jàpp ne feebar bi moo koy jànnaxeloo waaye nag Alassane moom xam na ci lu wër ni ndaw si du ay jànnaxi waaye lu dëggu la. muy fàttaliku la mu dund ak xat-xat ya ko xale bu jigéen ba génne ba mu tëddee ca restaurant ba di wequ ba keroog ñuy àndandoo di dox ci diggu mbedd ma. ginnaaw loolu muy wëy ay bés yu bare bari di jàll ba keroog bi nga xamante ne am na tan mu xëy docteur yi xamal ko ne mën nga génn ci l'hôpital bi dellu ci sa liggéey. bi mu génnee benn yéene képp la amoon te mooy mu gis ndaw sii ko jàppale nga xam ne mooy ki rawale ab dundam. mu daldi dugg ca woto ba jubali ca restaurant ba. bi mu yeggee mu wàcc dox wutali buntu restaurant ba waaye nag mu dégg kuy coow mu gestu seen benn xale bu jigéen bu nekk ca polu mbalit ma dugal loxoom di wut lu mu lekk. bi mu ko xoolee mu daldi muuñ daldi koy xàmme mu woowe ko ci ab turam. Mbaat Seck mbaat ba mu déggee kuy woo turam rek mu siggi bëgg a daw ndax daa foog ne waa restaurant ba ñoo koy dàqati waaye ba mu xoolee ba xool rek daldi koy xàmme moom itamit. yow yaay monsieur Touré monsieur Touré kon yaa ngi dund. Touré itamit daldi koy tontu. waaw ba tey maa ngi dund te loolu sa jëmm ji moo ko waral. mbaat itamit mi ngi koy xool rek ma nga ŋaaŋ gémmiñ ga mel ni ku waaru. daal di koy tontu moom itamit. waaye ñoom dañ maa jàpp ñu tëj ma ci kaso bi teg ci sama kaw ay tuuma wax ne man maa la posone man maa la bëggoon a def lu bon man. déet dafa ndànk jarul nga may wax dara. xam naa li xew lépp bul ma wax dara. maa ngi fàttaliku lépp. tey nag dama fee ñëw ngir setal la. mbaat nag kontaan lool ba mu ko gisee mu daal di koy tontu. bés ni ki tey yow monsieur Touré dootuma bàyyeeti kenn mu dala def lu naqari. mu lay tooñ wala mu naa dalay posone. bi mu waxee loolu Alassane itamit daal di muuñ mu daal di koy wax ne ko. léegi nag da ngay ñëw nga ànd ak man. yow Mbaat Seck yow mi ma sauvé xamal ne tey sa tolof yi àdduna jeex na. tey di nga dund beneen dund boo mosta yaakaar ci àddina. am na dund bu neex bu lay xaar. ñëwal nag ñu daal di dem. Alassane bi mu àndee ak moom yóbbu ko ca salon ba ñu defaral ko bopp ba. mu yóbbu ko daal di koy jëndal ay yére yu bees. ànd ak moom ca këram. ndaw si moom itamit safoon xorom lool fu mu toll di ko reetaanloo. Alassane Touré yéemu woon lool ci loolu. ngir ka nekkoon jabaram di madame Touré daf ko doon teg fitna guddi ak bëccëg ñu daan dëkk ci soowoo. tey mu gis ndaw si mu nekk xale boo xam ne daf koy reetaanloo di ko fàtteloo jafe-jafe yu bari ci dundam. benn bés Alassane Touré ak Mbaat Seck daldi reer ba noppi. bi ñu noppee Alassane toog ca fauteuil ba ubbi benn téere di jàng. Mbaat daldi ko fay fekk ne ko monsieur Touré ndax mën naa agsi. Alassane bi mu siggee daldi koy xool muuñ ne ko Mbaat kaay ñëwal. waaye nag bul ma waxati monsieur dee ko bàyyi ak waa bureau ba dégg nga. dee ma woowee tonton man sa tonton laa mën nga di ma wax tonton Touré waa tur boobu neex na ma dem woowee tonton dégg nga. lan nga bëggoon. bi mu ko waxee loolu Mbaat daal di koy tontu. ndax foog nga ne yoon dina ko teg loxo. Alassane daal di noyyiwaat bu baax a baax ne ko. xam naa ne nag du yomb ndax dafa am alal am daraja teg ci nag bari ay pexe lool ci dëkk bi. maa ngi déggante ak sama ay avocat wax nañ ma ne jot nañoo am ay firnde waaye nag firnde yooyu noonu doyagul ngir yoon mën koo teg loxo ba li nga xamante ne def na ko ci lu ñaaw ñu mën ko fay. waaye nag na sa xel dal bul ragal bul tiit ndax alal ji mu am ci man la ko jëlee daraja ji mu am itamit li mu nekkoon ak man loolu moo tax mu am ko waaye nag dinaa def samay pexe yu ma mën rek ba yow dinaa la setal ndax yaa ma sauvé
na sa xel dal. ginnaaw loolu nag Alassane dafa gën a dëggu ci ay kàddoom ngir moom ak i avocat may ñu woon dara aram suba ak ngoon guddi ak bëccëg ñu nekk ca dossier ya bañ ca nekkee ab diir alal ja mu doon sàccee ca borom këram te kenn daawu ko yëg tàmbale di feeñ policier ya mu doon ger ak ñaña woon ca restaurant ba ñoom itamit tàmbale di wax ñëpp ña mu doon jëflanteel ci jëflante gu dëpp wut ak yoon ñu tàmbale ñoom ñëpp di wax bi loolu amee ñu daal di koy teg loxo moom itamit daal di koy yóbbu ca kaso ba ginnaaw bi nga xamante ne bés ba jot na ñu war ko àtte ci tribunal ba seede ya daal di taxaw kenn par kenn di wax ginnaaw ba ñëpp waxee ba seede ya wax ñu daal di teg ci kawam ay daan yu diis gannu lool Mbaat Seck moom itamit ñu daal di koy seetal daal di koy sargaal yemul ci loolu itamit Alassane daal di koy wuutal ab meetar bopp daf ko doon jàngal moom itamit mu bëggoon lool jàng mi mu mujj nekk jigéen ju jàmbaare jigéen ju yeewu itamit Mbaat Seck nekk royukaay ci muñ ay mettit mu doon royukaay ci taxawu sa moroomu nit bu nekkee ci jafe-jafe mu nekk royukaay ci saa bu jamono mettee saa bu àdduna àndee ak jafe-jafe lool léeg-léeg buntu boo fëgg mu tëju koo woo du la wuyu sooy wax duñ la faale wala boo waxee duñ la gëm ñépp dëddu la won la ginnaaw xarit mbokk yow mii di ma déglu ci jamono ji jàppal ne guddi ak lu mu lëndëm ak lu mu yàgg ak lu mu tiis ak lu mu sedd jàppal ne bët dina masa set tey tamit jant dina mos a fenk lii mooy histoire bi ma la andiloon tey nag dama lay andil benn bonus bu bees tàq ci biir chaîne bi muy yow mi seetaan vidéo bi mën nga di gañe xaalis ci chaîne bi ngay seetaan ni nga koy defee nag lu yomb la su ma publier vidéo première 24 heures yi njëkk bu fekkee ne télécharge nga vidéo bi ci sa téléphone yóbbu ko TikTok nga publier ko bu fekkee ne vidéo bi am na lu ëpp 100 000 vues ci première 24 heures yi dinaa la fay ci lu toll ci 2500 francs CFA ci les premières 24 heures lii nag commencement bi kese la moo tax mu nekk 2500 waaye nag bu ñu gënee avancé dafay gën a yokku itamit yow mi ci bëgg a bokk li ngay def lu yomb la télécharger vidéo bi nga publier ko bu la neexee Snapchat Facebook wala TikTok bind turu chaîne YouTube bi ci vidéo ba doo ci yem itamit képp ku la laaj partie 2 partie 3 wala partie 4 doo ko yónnee benn partie li ngay def lu simple la yónnee ko turu chaîne YouTube bi mu ñëw YouTube seetaan si vidéo bi bu ko defee bu vidéo bi ëppee 100 000 vues sama numéro WhatsApp mi ngi ci description bi jël ko nga yónnee ma capture d'écran bi doo ci yem itamit yónnee ma sa compte TikTok su ma gisee firnde yépp dinaa la wéef ci lu toll ci 2500 francs CFA waaye nag ma gën a préciser ci les premières 24 heures yi nga xamante ne ci laa njëkk a publier bile vidéo kon yow mi publier ay vidéo ci TikTok bi te duñ la fay dara li ngay def nag lu simple la créer woo vidéo seetoo histoire créer woo ay image télécharger vidéo rek ngay def dugal ko TikTok di ci gañe xaalis ñëpp nag mën nañ cee bokk kon maa ngi leen di xaar di la fàttali nag bu fekkee ne vidéo bi neex na la mën nga koo aimer bu la contenu yi neexee aussi maa ngi lay invité nga abonné ci beneen chaîne bu ko defee mu jox li dig daje ci beneen vidéo ak yeneen histoire yoo xam ne dañuy ñëw ngir àndandoo ko jërëjëf ba beneen yoon